الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر نجي سنت يالله bu baax ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu di gërëm seen xalifa Cheikh al Islam wa saadatul anam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñu wax jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara maa ngi leen di ndokkeel yéen sama mbokk yi ci yàlla sama mbokk yi ci yonent bi sama mbokk yi ci Cheikh Tidiane sama mbokk yi ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye sama mbokk yi itam ci Kashful Albas maa ngi leen di ndokkeel di ñaan yàlla ngeen jéggal ñu bu baax ñu ngi leen di jéggal tamit di ñaan koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujj koor ñi jël kàddu yëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci kàddu yu rafet yi ak ci soññe yi njëkkee ko ci Sidi Yamar Ñang waaye balaa Sidi Yamar maa ngi ndokkeel Seyda Anta Ndom mi ñu ubbil ci alquran nga xam ne xaafizatul quran la jàngalekat la tamit dégg nga yàlla may ko loxo bu gudd ci alquran ñu ngi koy ndokkeel ci loolu mu ubbeel ñu ci saar bi nga xam ne mooy saar bi njëkk a wàcc ci alquran muy iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaqin iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam ila axiri suura ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal yàlla yal na yàlla wàcce mbuutu alquran ci moom ñu ngi ciy teg tamit Seydi Yamar Ñang waaye ak Baye du Saar mi nga xam ne wax na léegi ba nit ñi woor gi ñu woor ak sonn gi ñu sonn yëpp moom presque daf ko multiplier par zéro nit ñi di woor jublu ci jaamu yàlla nga ne leen ku dul aarif rek yow xiif ak mar nga ci jëlee yërmande yàlla gën naa yaatu loolu yàlla ku bëri yërmande la aarifu billahi dafa war a ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla ittaqullaha mastataatum ragaleen yàlla kem li ngeen mën loolu ami ñoo ko moom waaye aarifu billahi nag ñoom ñoo moom ittaqullaha xaqa tuqaati ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragal wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen dee lu dut da ngeen nekk jullit aarif billahi waxtu xamee yàlla dina xam yàlla ci coobareem lay def lu ko neex ndax yow mën nga nekk aarif billahi nga yaakaar ne yaa ngi woor yàlla nga leen nangul koor bi te lépp loo woor yàlla ne la dara baaxu ci waaye am bii mu ngi woor waaye nangul naa ko kooram lépp lu muy woor baax na yow yëpp bi nga yëg ne aarif nga ba yëg nga yaa ngi wooral yàlla booba la yàlla rejeté sa koor gi parce que waroo yëg sa bopp yonentu ci la ko yàlla corrigé woon laysa laka min al amri shay'un yow Muhammad mbir mi doo ci dara léegi kon waxtu aarifu billahi bi yëgee ne moom mu ngi woor rek booba la dog lu jar a bàyyi xel la yàlla ku jar a ragal la
parce que yow waroo yëg ne yaa ngi woor waroo ko yëg aarifu billaay bokk da nga am moom mën na yëg ne mu ngi woor waaye aarifu billaay waxtu boo yëgee ne yaa ngi woor ñu ne la dog nga. Moussa xam nga loolu moo ko yóbboon 40e jour parce que dafa woor ba 30 jours mag mu yëg ne gémmiñ gi mu ngi am xet bu naqari mu sotti yàlla ne ko continuer yenn fukki fan comme yow yëg nga ne yaa ngi woor ba sa gémmiñ gi di am xet bu naqari yow xet bu naqari googu moo ma neex man yow la naqari yow Moussa xet bu naqari googu di génn sa gémmiñ moo ma neex man dooleel fukki fan mu dolli yeneen 10 jours muy 40 jours lan moo ko yóbbee yëg ne mu ngi def dara moo tax mootu leen di yëg ne man lii laa yonentu dañ ko koo tere te ci weer bi lañ ko tere woon weer bii la sànni woon jemraam yi ba mu wax ne shaahatil wujuh waaw kanam yëpp dañu gëlëm bu kenn gisati mu sànni loxo suufam bi te ba muy sànni ñëpp gis nañ ne yonentu moo sànni suuf si waaye biñ ñu bisee kenn ku nekk di bàkku kii ne man maa dóor kii jaasi kii ne maa dóor kii jaasi kii ne maa jam kii ne maa jam kii yonentu mu ne man itam maa tëbboon suuf si ma sànni ko ci kanamu yéefiri ba kenn gisatul yàlla ni ko déedéet yow sànni woote Muhammad wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa boo yaakaar ne yaa sànni woo man maay sànni pourtant ñëpp gis nañ ne moom moo doon sànni lu tax correction boobu yëpp nekkam ne moo tax def leen très attention ci yàlla lu sew la nit dina dem ba ci mujj dundam te dundam bi yëpp aarifu billaahi la mujj dundam mu nekk yéefar ci mujj sukuraatam mu nekk yéefar lu tax mu nekk yéefar ci mujj sukuraatam parce que mujj sukuraatam mu ngi yëg ne maa ngi dee waaye mu naan nu may def ak sama doom yi nu may def ak sama kër gi nu may def ak sama nangam te aarifu billaahi moo dara amoo dara boobu nga dugg nag ci kufru kiiraay ñëw ne moo tax ragalal yàlla dëgg ragal yow rek yaa war a ragal yàlla kon koor loolu mooy résultat bi ragal yàlla kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna fartaal nañ ci yéen koor comme ni ko fartaale woon ci ñi leen fi jiitu amaat na ngeen ragal yàlla comme koor gi yëpp résultat bi mooy ragal yàlla nag dafa am ay maratib ragal yàlla ci zahir ragal yàlla ci baatin ragal yàlla ci baatinu baatin ragal yàlla ci zahir waaye firil nañu ko Cheikh Tidiane firil nañu ko imtisaalul awaamiri wa ijtinaabu nawaahi fi zahir wal baatin min haysu yarda laa min haysu tarda comme ni mu firee tasawuf mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi ci ni ko yàlla gërëmee du yow ni ko gërëmee loolu zahir bi la loolu mooy ragal yàlla loolu ñëpp ci yem ragal yàlla ci baatin mooy nga jublu yàlla di ko jaamu di ko sellal loolu mooy ragal yàlla ci baatin ragal yàlla ci baatinul baatin nag mooy bul gis dara lu dul moom fii bul gis dara lu dul moom la Sufyaan di wax ne alfaa'ilu huwa Allah kii jëf mooy yàlla su fekkee ne kii jëf mooy yàlla su boobaa da nga xam ne ndekee man defuma waaye yàlla rek moom mooy kii def foofu nag ngay amee dëgg ragal yàlla waxtu woo xamee ne yàlla rek mooy kii def nga gis ne ci la yàlla di yéegee ci dëgg taqwa ci dëgg ragal moo tax Baye doon wax ne ku la gën a jege yàlla moo la gën ragal yàlla maa ngi leen di dénk loolu di ko dénk sama bopp Seydi Alioune Samb dafa waxoon nañ waxtaane ci xasida bii shadda shawqi wa ishtiyaaqi xaana yaa sheykhi talaaqi faltutix lii bitalaaqi duna taaqibi lfiraaqi waltutix lii bilmazaaqi justu sha'wan lil ushaaqi inna qalbi lu sibaaqi fi mayaadini ishtiyaaqi wa tijaani lxatmu waaqi kulla xibbin linfisaaqi Baay
radiyallahu anhu Cheikh Tidiane lay tagg fii. weeru koor nag moom moo ñu waxoon ne waxtaan leen ci Cheikh Tidiane. moom nag waxtaanam ci Cheikh Tidiane ak taggam Cheikh Tidiane wax na ne loolu sax jaamu yàlla am la. wax na ne tagg Cheikh Tidiane mooy xisib ya muy jàng. wax na ne tagg Cheikh Tidiane ci moom muy wird ya muy wird tagg Cheikh Tidiane bi sax wird la. mu ne wax na ne tagg Cheikh Tidiane yi moom moo tax mooy jaamu yàlla inni bi matika asdu innahu nusuku inni bi matika man ci tagg gi ma lay tagg yow Cheikh Tidiane yi dégg nga ci lay saddee ay bayit waaye innahu nusuku loolu mooy sama jaamu yàlla. feneen fi mu ne fa madhu cheikhi awraadi tagg sëriñ bi fa madhu cheikhi tagg sëriñ bi awraadi mooy sama wird yi may def sama wird yi sama tagg gi may tagg Cheikh Tidiane mooy sama wird. loolu nag il faut nga xam dëgg-dëgg ki muy tagg te boo ko xamee di nga xam ne kooku taggu ko dëgg-dëgg wird la. lu tax wird la sufiyanke yi dañuy wax ne qiraatul quran hiya wirdul kumali jàng al quran mooy wirdu ñu mag ñi ci yàlla. jàng al quran mooy wirdu ñu mag ñi ci yàlla ñu mag ñi dëgg-dëgg ci yàlla seen wirdu mooy jàng al quran. nga gis ne kon tagg Cheikh Tidiane tamit mooy fàttali ko melo yàlla yu rafet yi fàttaliku tur yàlla yu rafet yi waaye fàttaliku jëfu yàlla yu rafet yi te loolu mooy jaamu yàlla. jaamu yàlla yëpp ñu ngi ko tënk ci melo yàlla yi ci tur yàlla yi waaye ci jëfu yàlla yi. jaamu yàlla yëpp nag bu dee woor ci melo yàlla yi la bu dee aj melo yàlla yi la lay fàttali bu dee julli jëfu yàlla yi ak tur yàlla yi la lay fàttali. dégg nga ba jaamu yàlla yi jeex bu dee génne azaka tamit naka noonu jëmmi yàlla bi la lay fàttali. kon jaamu yàlla yëpp loolu rek la lay fàttali melo yàlla yi ak tur yàlla yi. loolu mooy tagg Cheikh Tidiane. su fekkee ne Baye wax na ne nañ ci waxtaani Cheikh Tidiane moom mu defal ñu ay xasida yu bëri ci Cheikh Tidiane yi. shadda shawqi shadda mooy tar na metti na dégg nga shawqi sama mbëggeel shawqu mbëggeel lay firi waaye mbëggeel boo xam ne dafa ànd ak nga mel. gis nga arab wax naa leen mbëggeel arab wutal na ko lu ëpp ñaar fukki tool. dégg nga tuddee na ko xubbu tuddee na ko wuddu tuddee na ko sabbu tuddee na ko hawa tuddee na ko shawku tuddee na ko ba ñaar fukki turu yoo xam ne benn bu nekk boo ko def sa morom te ñëpp mbëggeel lañ waaye benn bu nekk am na xaal bu mu ànd ak bu bokkul ak sa morom. shawku bi nag Baye dafa wax ne shawqoom ci Cheikh Tidiane yi tar na lool. ak lan mu ne wastiyaaq yi ak namm bi ma ko namm moom Cheikh Tidiane namm naa ko lool. xam nga namm koo mos a dajeel la koo mos a dajeel munoo wax ne maa ngi koy namm waaw munoo wax ne maa ngi koy namm parce que mosoo dajeel moom koo mos a dajeel noo koy nammee kon li tax Baye wastiyaaq yi ak nammeel gi ma am ci Cheikh Tidiane namm naa ko lool fu Baye mos a dajeel Cheikh Tidiane. lu jar a bàyyi xel la lu tax ma ne lu jar a bàyyi xel la parce que zahir bi laay wax man zahir waaye boo ko def Cheikh Tidiane jamono boo ko du jamono kon fu mu mës a dajeg Cheikh Tidiane lu bokk ko waaye soo ñëwee nag ci baatin Cheikh Tidiane Baye daf lay wax ne man kenn du sama sëriñ ko Cheikh Tidiane te musuma tàqale ko ak moom benn génne ko fu ma nekk maa ngi nekk ak moom. loolu yëpp lan moo ko yóbbee mbëggeel wilaadul qutbi abnaani wa afnaani wa abkaani wa yaami fiihi azmaani wa xiiraani wa haymaani Baye mu ne wilaadul qutbi abnaani
mu ne gis nga fii widaat la indi bayit boobu waaye fii shawku la indi widaat cofeel la mbëggeel la dégg nga waaye mu ne moo ma feebar loo widaatul xut bi bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane muy àddunaa ni moo ma feebar loo moo ma soxom loo koo xam ne dafa feebar mënutul ci lal mu ne wa af naa nii waaye moo ma jeexloo tamit damaa jeex takk ba nag mu ne wa abkaa nii moo ma desloo tamit gis nga mbëggeel gi jeexal na ko léegi-léegi desal na ko léegi-léegi waaye feebar loo na ko tamit ba mu bëgg yonent yi itam noonu la meloon ay jamono nga dégg mu ne fa tawran yumriduni wa taaratan yumarriduni hada ka ahwal man habba mu ne ay jamono Cheikh Tidiane yonent bi feebar loo ma fa tawran yumriduni ay jamono mu feebar loo ma wa tawran yumarriduni ay jamono mu wér loo ma mu ne hada ka ahwal man habba mu ne loolu mooy xaal borom mbëggeel yi mu ne borom mbëggeel waxtu nekk dafay sax ci di feebar di wér di feebar di wér di feebar di wér radiyallahu anhu fii nag mu ne shawqoom bi mu am ci Cheikh Tidiane tar na shawqu fan lay yóbbu nit wali yàlla dañuy wax ne fa shawqul awliyaa wilaayatun fa mubghiduhum naala dimaara dimaara yéen baal ma damaa sot naa tey moom lay tuukat yi moom lay tuukat yi séeréer dëgg lay doon shawqu boo ko amee daf lay yóbbee nga bëgg nit ki ba doo am sago ci moom mun na la bëggloo garab sax te doo ko tey fekk gisoo ko doo am jàmm xam nga am na ñu muy dal am na ñoo xam ne dañuy bëgg dara mais fekk gisuñ ko duñ am jàmm te jaral na lu nekk nag foofu la bàyyi tolloon Cheikh Tidiane moo tax mu ne washtiyaaq yi ak nammel gi ma ko am moom Cheikh Tidiane mu ne xaana waaw jot na nag yaa Cheikh yi yow sama sëriñ talaaq yi ma dajeeg yow jot na nag ñu gisee xam fii bàyyi dugg na ci alamul xay bi maanaam dugg na ci lu fàddu su fekkee ne yow taalibi Tijaan nga te sa bët yi fii rek lay gis kon noo mën a déggee bàyyi bi wax ne Cheikh Tidiane léegi nag jot na ma dajeeg yow jot na ma gis la loolu noo koy firee ndax Cheikh Tidiane dafay dekki bàyyi gis ko wala fan la Cheikh Tidiane di jógee mu war a dajeeg bàyyi ba demee ci bayitam yu bëri da ngay dégg muy woy lu mel noonu Cheikh Tidiane nga xam ne ndeke moom Cheikh Tidiane am fàggul ko te mu wax ne fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghayrihi mu teg lu mu ci teg déedéet foofu yonentu la doon woy ñaari bëri dañu nuroo mu ngi ci teg fala manzarun ila siwa Cheikh Ahmada mu ne maa ngi gën ci yàlla sama xol bi kenn nekkul ci bëgguma kenn ku dul Cheikh Tidiane sama xol bi kenn amu ci cër ku dul Cheikh Tidiane mu ne te na ngeen xam ne seetu mënta génnee lu dul Cheikh Tidiane seetu mënta génnee lu dul Cheikh Tidiane gis nga fi la baa di indi kon mu ngi lay gën a jege si manzar mooy xooleekaay fooy xool yow boo ñëwee ci kanamu li ngay xool par exemple nga ñëw ci seetu boobu ngay xool loo koy gis sa bopp sa mel nga fay gis waaye yow doo Cheikh Tidiane ci zahir dëgg dëgg doo Cheikh Tidiane ndax Cheikh Tidiane moo ngi fële ca Fass dégg nga maa ngi nu maa jëlee gan si àddina ñu ngi ko denc ca Fass foofu la génne àddina kon yow doo kooku léegi bàyyi ne seetu mënoo ci gis kenn ku dul Cheikh Tidiane te yow ci kanamu seetu bi yow yaa fa taxaw soo waxee ne yaa Cheikh Tidiane problème ñëw na waaye dafa am fu la bàyyi yow su fiyankee yi dafa am lu ñuy yëg ñu ne yàlla bi mu bëggee bind àddina bii bi mu bëggee bind mbindeef yi dafa amal li ñu tuddee mir'aatul hayaat maanaam seetu bu dund bi seetu boobu seetu yàlla bi dafa dund bokk na suñu seetu yi ñun suñu seetu yi dafa dee parce que bu daanoo rek toj yàlla seetoo bi du toj yaa ngi dégg wax
léegi nag yàlla seetoom boobu bi mu ko amalee dafa taxaw ci kanamam mu def tëjël mooy lan mooy meloom bi moo génnee ci moom ñëw ci seetu bi mu gis boppam loolu won ko gis boppam loolu won ko boppam seetu boobu won ko boppam seetu boobu la sufiyanke di léegi mbir atul xayaat maanaam seetu bu dund bi seetu boobu nag la la bàyyi di wax ne seetu mënta génnee lu dul Cheikh Tidiane su fekkee ne nag dinaa ñëwaat fi bàyyi du ñëw dem nga nag ba nekk aarifu billahi yow da ngay dellu ci dëgg suufi bi waxoon fal xayru dunallah indana mamnuun leneen lu dul yàlla ñun dañu ko tere leneen lu dul yàlla suufiyanke dañ leen ko tere kon amatul droit gis sa bopp xam nga lu tax amatul droit gis sa bopp parce que la yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil alxayri hatta uhibbuhu ida ahbabtuhu kuntuhu yàlla mu ne jaam bi di dégg di def nawafil alxayri di sàkku jege ma mu ne ba ma bëgg ko su ma ko bëggee dama koy doon léegi yow yàlla su la doonee lan nga loolu moo indi waliyullah ki méngoo ak yàlla su boobaa wali bu sotti nga du taxaw parce que yàlla moo la doon yow yàlla su la doonee soo taxawee ci kanamu seetu bi rek moom ngay gis te mazharam boobu mooy Cheikh Tidiane moo tax mu doon wax ne nuudiya min hadratil qudsiyati anna ya ahmad fakhruj man ra'aka ra'ani mu ne pay yàlla bi mu ngi may wax ne naa génn man ku ma gis gisoo ma dégg nga pay yàlla bi nga gis lu tax parce que dafa jaamu yàlla ba àgg ci wilayatul kubra mela yàlla feeñ ci moom mela yàlla su feeñee ci yow moo tax da ngay nekk jëmmi yërmande moo tax Baay yàlla may na ko loolu Cheikh Tidiane yàlla may na ko loolu moo tax mu doon wax ne wa man faatahu husnu wajhi faatahu al ihsaan képp koo xam ne sama taaru jëmm ji raw na la taaru melo yàlla bi raw na la al ihsaan mooy pay yàlla bi mu ne sama taaru jëmm ji kum raw rek taaru pay yàlla bi raw na la kon du Cheikh Tidiane bëgg a wax man maay taaru pay yàlla bi wa man faatahu husnu wajhi faatahu al ihsaan wa man ra'aani ra'a tahqiq wa tibyaan man ku ma gis nga gis dëgg nga gis dëgg bu ñu dëggal waaye nga gis loo xam ne dañ koo feeñal partout mu ne zahartu fi jismi fi kashfin wa fi katmaane man naa ki feeñ ci jëmm ji ci lu nëbbu ak ci lu feeñ man la li ci jëmm ji man la li ci nëbbu ak li ci feeñ man la fa li xafaa'un lu nëbbatu li man la wali sirrun mbóot li man la wali i'laanu da ngeen di gis yëpp man la léegi yow suufi bi wax ne suufi nga jullit nga taalibi tijaani nga moo la yóbbee nga nekk suufi taalibi Cheikh Ibrahima nga tarbiya nga ba àgg ci yàlla Cheikh Tidiane mu ne lépp loo fi gis man la yow ndax bokkoo ci li fi nekk loolu mooy lay permettre nga nekk Cheikh Tidiane su boobaa nag dara mënut la woon li fi nekk lu dul da ngaa taxaw ci kanamu mir'atul hayaat seetu bu dund bi seetu bu dund boobu nag du kenn ku du yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que yonentu moom mooy ki ñaareel yàlla ci hadaraam bi moo tax bàyyi ne salli ala al isnayni ramzati kulli isnayni wa sirruhu fi isnayni wa daaka sirrul azali sallallahu alayhi wa sallam yonentu boobu nag moo génnee taqandeer boobu ngay gis ginnaaw ba mu nekkee mir'atul hayaat seetu bu dund bi taqandeer bi génn ci biiram wata bàyyi ne la amriya maa ngi gëñ ci sama dund bi hada cheikhu sëriñ bii aynu wilaayatin mooy jëmmi melo yàlla bi waaye tafajjara mu ngi ballee min bahri nubuwwati ci géeju nubuwwa bi mooy mir'atul hayaat mooy seetu bu dund bi waaye li feeñ ci biir seetu bu dund bi mooy Cheikh Tidiane mooy melo bi te melo boobu li taxaw ci kanamu seetu bi mooy pay yàlla bi subhanahu wa taala dégg nga wax
li taxaw ci kanamu seetu bi mooy pay yàlla bi seetu bi mooy pay yonent bi li ci biir seetu bi mooy seetu ci jàngat yàlla am ana baa ci biir loolu yëpp mooy sirul wujudi ana nafsu wal afaaqu mahma ra'aytaha taraani man maay bakkan bi nag man maay gox yi mooy jëmm yi wujud gi am gi man la bàyyi boo waxee wujud gi am gi man la duut apparence bi ngay gis ne la lay wax moom la effectivement moom la waaye bàyyi mu ngi ci ginnaaw loolu mahma ra'aytaha bis boo gisee li fi nekk nii taraani man ngay gis parce que li fi nekk am na lu ci ginnaawam te loolu mooy liy animé li fi nekk moo tax ma leen di faral di wax mbokk taal bi ñun ñëpp ay nikke lañ boo ñu gisee ñuy def façon bu ne manière bu ne nga yaakaar ne ñu nekk dañ ñun nekkuñu parce que ñun li ñuy animé mu ngi suñu ginnaaw boo ñu gisee yaakaar ne ku ñu nekk la lu nekk lañ te nekkuñu bàyyi lam la doon wax kunde bii way ke saraabu li ngeen di gis ni yëpp njunax la njunax mooy Mickey dessin animé la bu dund muy wax di dox di dóorante di nekk mais nekkul ñun noonu lañ ne lépp lu fi apparaître yaa ngi yaakaar lu nekk la mais am na lu ci ginnaawam di ko animé loolu mooy nafsul kulli baa mu ne man la nag moo tax maa la ay taxat taraani bis boo gisee li fi nekk rek man nga gis te nit kullu man maay lépp ñun indi rab bi ci biir yàlla bi kon Baye bu utilisé shawku dëgg la parce que jaxasoowam ak Cheikh Tidiane moom moo ko yóbbee ak namm gi mu namm Cheikh Tidiane d'ailleurs moom fas bi mu yoroon sax Tidiane la ko tuddee radiyallahu anhu mu ne nag jot na yow Cheikh Tidiane ma dajeeg yow jot na nag ñu dajeeg Baye mos a tàqalikoo moom ba noppi mu ne fan tuuti xel bi talaax yi waaw Cheikh Tidiane dama may ma dajeeg yow may ma dajeeg yow duuna taaqibil firaax yi waaye daje boo xam ne du mujjee tàqalikoo duñ tàqalikoo abadan suñ dajee daal nañ daje rek waaye buñ tàqalikoo abadan fa ayni aynu mahbubi gis nga tàqali ko woon ak Cheikh Tidiane mujj na ba dem nekk Cheikh Tidiane foofu fa ayni sama jëmm ji aynu mahbubi mooy sama jëmm sopp bi di Cheikh Tidiane wa maakuli mu ne sama lekk gi sax Cheikh Tidiane yi la wa mashrubi sama naan gi sax Cheikh Tidiane yi la yow lan nga yaakaar ne sama lekk gi sama naan bi wala ceebam bi nga bëgg a wax wala ndox mi mu doon naan wala boisson yi wala loolu ngay bëgg a yaakaar ne moom lay wax Cheikh Tidiane ana kan mooy Baye mi lay wax ne sama lekk gi Cheikh Tidiane la kan mooy Baye boobu soo xamee Baye boobu maanaaw Baye boobu di nga xam li mu lay wax ne sama lekk gi sax Cheikh Tidiane la ndeke day gis Cheikh Tidiane yi beneen mbir la beneen mbir la comme ni ki nga xamee ne yow nit ki sa jëmm ji lekkam gi mooy ceeb bi yàpp bi gerte gi mburu mi ataaya bi yeneen ak yeneen loolu mooy lekk ak jëmm ji léegi yow sa lekk ruuxa bi lan la te ñaar ñëpp nga war a dundal rox bi lu muy dund ci tudd yàlla rox bi tudd yàlla lay dund tudd yàlla boobu nag léegi yow nooy tuddee yàlla da ngay toog rek nga këm mu ne maa ngi tudd yàlla wala déedéet il faut nga toog ne yaa latif yaa allah yaa jaamiu yaa haadi yaa waduudu yaa nangam ak nangam yooyu yëpp ci nga gisee sifaat yi ci nga gisee melo yi melo yooyu yëpp nag dëgg-dëgg Cheikh Tidiane yi la parce que seetu bi melo rek la mën a génne kon mbooleem melo yi Cheikh Tidiane yi la te tur yëpp mënoo leen gis te gisoo melo yi parce que tur boo gis am na melo melo boo gis am na tur bàyyi mu ne sama lekk gi Cheikh Tidiane yi la lan mooy lekkam
lekk mooy tudd yàlla parce que maani la dégg nga tudd yàlla gi nag muy commencé xataa booy lekk ceeb nag tudd yàlla la de xataa booy lekk ceeb yaa ngi tudd yàlla kon bàyyi mu ne sama dajeeg yow Cheikh Tidiane buñ tàqale ko parce que mëdët bi waxtu nekk dafay bëgg muy dox taalibe wala suufi du bëgg mëdëtam dagg diggante moom ak sëriñam loolu nag du ñàkk da ngay jékki-jékki ba yaa ngi gis taalibe boo xam ne da lay wax ne man day fan yi benn xaal amatuma pour sax mënuma koo téye kon dafay faral di am parce que ku ko jàng ci yonantu da nga koy gis yonantu mos na toog benn bis boo xam ne wala jamono joo xam ne wax yi wàccetul ci moom dara ñëwatul lépp ko coupé ba xeefari mujj gi di ko ñaawal Muhammad yàlla am ngi bana ko Muhammad yàlla am ngi bana ko Muhammad yàlla am ngi bana ko ndeysaan mu triste nag ci biir màkk xamatul nu muy def ci la suratu duha wàccoon maa wadaaka rabbuka wa maa qalla maa wadaaka rabbuka Muhammad sa borom bàyyiwul la déedéet wa maa qalla wonu ma la ginnaaw tamit wala al axiratu xayrun laka min al ula sa lu mujj li moo lay gënal sa lu njëkk li waaye mu wax ko ne ko waqul rabbi zidni ilman waxal yow yàlla dolli ma xam-xam yonentu ne rabbi zidni ilman rek wax yu commencé di wàccaat mu ñëwaat mel na mu meloon sallallahu alayhi wa sallam loolu nag dafay bari tamit ci suufi bi ay jamono suufi bi mu nekk nit njaay dara wàccu ci moom mu am raflatu càggante yaa ngi dégg xaal yooyu nag waxtu wu la ñëwalee jaamul yàlla jaamu yàlla nga waxtu wu la beneen xaal ñëwalee tamit tukkee ci biir yàlla bi dund ko de suufi du werante xaalam waaw suufi du werante xaalam su fekkee ne nag xaal jamono moo koy dëggal sooy dund dara mu nekk dëgg lu mu yàgg-yàgg jamono mooy wane ne kii li mu doon dund dëgg la sooy dund dara du dëgg lu mu yàgg jamono dina wane kii li mu doon dund dara du ci dëgg moo tax waxtu pays yàlla bi wàccee ci yow bul werante xaal boobu dund ko ni mu waree moo tax mu ne waltu texlii bil mazaqi yow Cheikh Tidiane may ma ci mos yi ngay mosal gaa yi may ma ci Cheikh Tidiane may na ko mos bi am na ko parce que woy na ko feneen xamaltu sirra xaatimil wilaya jamaatu bayna zawqi wa diraya gis nga xamaltu sirra xaatimil wilaya léegi gàddu naa sirru xaatimati wilayatu muhammadiya léegi jamaatu bayna zawqi man naa ci dajalee li ñuy mos ci ma sama loxo la nekk wa dirayati ak li ñuy jàng sama loxo la nekk kon lim ñaanoon Cheikh Tidiane fii wal tutixlii bil mazaqi may ma ci mos yi nga xam ne lu ñuy mos la mooy xam-xam yi ñuy mos may ma ci Cheikh Tidiane may na ko mu teg ci ne justu sha'wan lil ushaq justu wala xustu soo waxee justu sha'wan mooy xuus naa ak lef lil ushaaqi ñeel borom mbëggeel yi ñi nga xam ne dañoo am mbëggeel ushaaq mooy plurielu ishq mooy mbëggeel ñu bëri ñi nag ñooy ushaaq borom mbëggeel yi mu ne xuus naa am lef ci borom mbëggeel yi maanaam bokk naa ci borom mbëggeel yi ma itam xuus naa ci ñu ne wax ji dafay mel ni kon du am sens waaye waxal xustu wala xusta lakk nga yow Cheikh Tidiane sha'wan am lef lil ushaaqi ñeel ñi la bëgg xam nga lan moo lay xamal ne loolu mooy li wér parce que Cheikh Tidiane moo waxoon ne yonent bi moo ma wax ne man képp ku ma bëgg di nga nekk wali yàlla te Baye dafa bëgg a takkoo ak Cheikh Tidiane du ma si takkale koog moom kon Baye mu ngi sàkku wilaayatu yaa ngi dégg wax ji yàlla may na ko wilaya parce que xamaltu sirra xaatimil wilaya kon yàlla may na ko wilaya boobu noonu ba noppi
mu ne yow Cheikh Tidiane yow yaa ki làkk loolu yow yaa ki làkk am lef ñeel ñi la bëgg mooy képp ku bëgg Cheikh Tidiane dina am ñu la Cheikh Tidiane cëral yow Cheikh Tidiane ba léegi ku ko bëgg même bu fekkee ne sax tarbiya doo taalib bàyyi bëgg Cheikh Tidiane day gis ci yow loo xam ne mosoo ko gis gis nga nit ñi tarbiya wul sax nañ nekk taalibi ci jàmm rek te di def seen wird lazimi yi ñu bëgg Cheikh Tidiane nit ñu tàng la ñu doon nit ñu am xam-xam nit ñu am kabuur dañuy saf dañuy saf ñëpp Cheikh Tidiane moom mel noonu soo ko bëggee daf lay safal xorom da ngay saf xorom ci nit ñi bu leen neexee dañ lay bëgg bu leen naqari dañ lay bëgg waxuma nag boo demee ba nekk aarifu billaahi nga xam mboolem mazahira bi nga xam zahiram xam baatinam xam baatinam radiyallahu anhu loolu nag la bàyyi di ñaan yow Cheikh Tidiane yaa peeg am lépp ci ñeel ñi la bëgg mooy képp ku ko bëgg dafa am lu mu lay may yow moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo tax mu ne inna qalbi zu sibaqin na nga xam ne yow Cheikh Tidiane sama xol bii jiitu na de bëgg naa la te jiitu naa ñëpp ku mës a rawante ci mbëggeel Cheikh Tidiane yi raw naa la wa man arada Tidiane ay musafahatan fi bayti barhamatul fiha mukafahatan walam li ci topp walam aku fanadan wala mubalagatan fasalni ya ay muwajahatan ku bëgg gis Cheikh Tidiane yi jaharatan mu ngi kër barhama am na beneen bayit mu ne wa kullu tijaanin fi qabdati képp kuy tijaan yaa ngi sama tënk bi képp kuy tijaan nag yaa ngi sama tënk bi maa la yor kon kooku raw na ñëpp moo ko yóbbee mu dem ba doon Cheikh Tidiane tamit lahu ruuxi wa rayhaani Cheikh Tidiane mooy sama roxa bi waaye Cheikh Tidiane mooy sama oxygène bi may noyyi radiyallahu anhu lan moo ko may mbëggeel moo tax mu ne inna qalbi zu sibaqin sama xol bii dafa jiitu moo raw ci bëgg Cheikh Tidiane effectivement Maam Alaaji Abdullah xam na ci dara radiyallahu anhu moom mi demoon Fass 1911 muy ñaan xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne muy ñaan di ñaan ba mu gis Cheikh Ibrahim génn ci rawdu Cheikh Tidiane bi taxaw boobu bàyyi ngi am 11 ans mu ne kii kan la Ibra bàyyi ni mees ci rawdu Cheikh Tidiane bi moom foofu la yemale xalwaan bi mu ñibbisi moom nga dégg ñu ne la ba muy waaj a génne àddina dafa miiraas boppam kii may na ko lii kii jox na ko lii kii jox na ko lii waaye bàyyi jox ko dara waaye wéet naag moom effectivement moo yey parce que du foofu la gisee bàyyi moom mu ko gisee bàyyi ca Fass loolu yëpp nag lan la mooy mbëggeelu azal gis nga mbëggeelu azal bokkut ak mbëggeelu abad mbëggeelu abad mooy mbëggeelu zahiri nii kii dama ko bëgg dafa nice kii dama ko bëgg dafa mën a nangam kii dama ko bëgg bu sañcee nangam li nga bëgg du dëgg mbëggeel googu dafay ràpp dafay jeex waaye mbëggeelu azal mooy mbëggeelu Hawa ak Adam dañoo xotti ci biir Adama génn ci Hawa Adama gis Hawa bëgg ko parce que morso yàppam la Hawa gis Adama bëgg ko parce que foofu la jógee ko moom itam birig la bu génne ci biir jëmmi Adama loolu mooy mbëggeelu azal loolu faw su ngeen dajee dafay am énergie bu dox seen diggante lu moo tax ñu ne taw du am mukk lu dul ñaari niir dafa dajee niir bii niir bu jigéen la niir bii niir bu góor la ñoom ñaari niir yooyu suñ jonjiwantee nag ci la taw di amee ci la ndox di wàcc loolu scientifique di leen naan ndox mu ngi amee ci oxygène ak hydrogène ak oxygène ñoom ñoo daje ndox mën a génn loolu mooy niir bu góor bi ak niir bu jigéen bi
hydrogène bi nag mooy bu góor bi dafa tàng jër. oxygène bi nag mooy bu jigéen bi moom dafa sedd guy. ñoom ñaar soo leen di boole nga am ndox loolu moo indi Aadama ak Hawa moo tax mbëggeel dëgg la waxtu boo bëggee mu nekk dëgg ci yow da ngay jëf fekk yaa ngi bëgg te li nga bëgg mënoo ci jëf dara te li nga bëgg mënoo ko doon mbëggeel gi des na. Abubakar Siddiq loolu la wax mu ne waxtu boo bëggee dara te mbëggeel gi nekk dëgg li nga bëgg da nga koy doon d'abord ba noppi te itam dafay génnee jëf mbëggeel dafay génnee jëf yàlla bi bëggee fa ahbabtu lu ci topp fa xalaqtu fa ahbabtu fa xalaqtu dama bëgg rek ma bind maanaam mbëggeel dëgg dafa ànd ak action. Baay mu ne fii ma yaa dina ishtiyaaq yi sama xol bii moo jiitu ci mayaadin maanaam cofeel yi bëggkat yi ñi bëgg ñëpp suñ dajee sama xol bee jiitu raw naa ñëpp ci mbëggeel dëgg la xam nga tax dëgg la ginnaaw Cheikh Tidiane ñi woote xilaafa Cheikh Tidiane bari na de kan la ci doon Seydi Ali Tamasini Seydi Ibrahima Rayaahi Seydi Mahmoud Tunisi Seydi Mouhamad Bun Abi Nasr Seydi Mouhamad Hafiz al-Shingiti Seydi Mouhamad Arabi Damrawi Seydi Ali Harazim Barrada demet ba ni nga accès ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba Abdullah al-Duha dajeeg moom ci la ko ne yow yaa doon yonent bi xaqiqatan yow yaa doon Cheikh Tidiane xaqiqatan keneen ku dul yow ma jaar la ci moom waaye yow yaa dëgg xaq bi ci la bàyyi rabee ñëpp te loolu jiitu na wali yàlla yi jiitu ñoom ñëpp sàkku nañ doon na yonent bi mutlaqan yàlla may leen loolu mu may ko Cheikh Tidiane moom nga dégg Abu Yazid doon wax ne dama doon xuus ci géeju sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boobu maa ngi sàkku toog ci photo bi xaqatu Muhammadiya mu ne ma gis sama diggante xaqatu Muhammadiya junni kiiraay moo ci dox mu ne su ma jege woon benn dina ma lakk ba ma mel ni kawar buñ sànni ci biir safara mu ne waaye tàngoor bi moom ma wàññeeku Cheikh Tidiane moom xuus fa ba toog fa mu ne yonent bi ndax wali yàlla mos nañ àgg fii yonent bi ne ko ah am na ñu mos a jege fii waaye ñoom 10e maqaam bi moo leen tàngooroo ba ñu wàññeeku ñoom dañoo wàññeeku tàngoor bi la ñemewut ñu wàññeeku bàyyi nag xamal ne la man maa toog nag ci fi Cheikh Tidiane toogoon man maa fa toog mu wax la gaa yi waxoon wa qad gustu bahra al-ghaybi fi bahri sirrihi wa lam aku waanin laa wala mutawaaniya ila an raaytu qutbu ahmadu mu ne wa qasra wujudul kawni shayyada baaniya man maa xuus man maa banqaasoo ci géeju sirru Cheikh Tidiane mooy géeju wilaayat may dem rek walam aku waanin wala mutawaaniya tayal lu mooy tam parce que tajalli yi rek tàng bàyyi mu ne man faale moo ko maa ngi xuus ci tajalli yi di dem mu ne ila an raaytu ba ma gis qutbu ahmadu mooy qutbu ahmad mooy Cheikh Tidiane mu ne ma dem ba gis ko ahmadu mu nekk yonent bi parce que gis na Cheikh Tidiane toog ci fauteuil yonent bi moo yóbbee Cheikh Tidiane nekk yonent bi moom itam mu ñëw toog ci fauteuil Cheikh Tidiane bi mu ëlbati ko nekk ñoom ñaar ñëpp moo tax wa zal abdu fani lu ci topp wa zal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al-Mustafa lil munaqil wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara al aqabili jaam bi dafa jeex dara defut ci moom mu ne man maay Moustapha ñeel ñi tuxal man maay Moustapha mu ne man maay Ahmad mooy awalu tajalli ci xaqatu Muhammadiya saani tajalli xaqiqatu ahmadiyatu la waaye mooy sifatu moo tax bàyyi tudde ko Muhammad sifa bi Muhammadiya la moo tax mu ne wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun
léegi nag mu indi maqaamaam bi moom bàyyi wa maa huwa illaa maa waraa al aqaawili man maay li ci ginnaaw wax yi man maay li ci ginnaaw wax yi bàyyi kenn mënu ko wax parce que loolu la ñu Cheikh Tidiane waxoon wa cheikhul ladi laa yu'raf fi dunia wala fi alaxira sëriñ la boo xam ne duñu ko xam addina duñu ko xam alaxira addina ak alaxira boo fi génnee dootoo wax addina la yem alaxira amul wax illa man adina lahu rahmanu lu dul ku yàlla jox ndigal ne ko waxal alaxira amul wax alaxira ñëpp may génn ci bàmmeel yi kenn ku nekk ak melo bu rafet bi nga yor su fekkee ne waa aljana nga su fekkee ne waa fële nga melo bu ñaaw nga yor kanam bu ñaaw wujuhun yawma idin xaashi'atun aamilatun naasibatun waaye wujuhun yawma idin naa'imatun li sa'yiha raadiya fi jannatin aaliya ñaar nit ñi bokkuñu waaye amul wax nag sans parole foofu non moo fay waxee amul wax waaye mu ngi ci ginnaaw loolu yëpp radiyallahu anhu moo tax mu ne wa maa huwa illaa maa waraa al aqaawili jaam bi du dara lu dul ci ginnaaw wax yi moo tax mu ne wa tijaanil xatmu bàyyi mu ne Cheikh Tidiane yi nii nga xam ne mooy xaatimatu wilaatu muhammadiya waaqi aji fegal ma daf may fegal lan kulla hibbin xam nga fii boo defee kulla hibbin mooy bépp soppe Cheikh Tidiane daf may fegal bépp soppe mooy daf may dàqal daf may dindil bépp soppe ban soppe zin fi saaqin soppe boo xam ne fisku mu ngi ci moom lan mooy fisku mooy koo xamante ne fasiq la fasiq xam nga nit dina ànd ak yow ba noppi te àndoo bi du dëkk xam loolu day am loolu mooy soppe boo xam ne fasiq la daf lay won bëggeel yow kay yow laa am yow ni nga la bëggee yow kay sëriñ bi wallaay bu fekkoon ne ndax dara nar na laa jot sama bakkan bi moom laa lay jotee balaa koy xam nag léegi jot bakkan jot ci des dootu ko gisee ci faf tu fasiq la mooy naa fekk yi àndoon ak Medina ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam innaka la rasulallah loolu lañ doon wax yonente bi innaka la rasulallah wallahi yow yonente bi yàlla nga